والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. mbokk yi di assalaamu aleykum gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bisu tedd bii baloon dugg ci waxtaan ñu fàttali rek yi ñu war a sàmmanteel ci barab bii mooy ñu fexe bay sàmm worma ji ku fi toogit bañ fee waxtaani àdduna bañ fee tëdd di fi nelaw wala di fi tàllal ay tànk ku ñëwit bala ngaa toog nga julli ñaari rakka mbaa lu la soob mën na ko ëpp soo ko xasee julli ba toog nag suñ noddee nodd bu njëkk jëlul nga jub di julliwaat amul genn julli guñ digle foofu gis ñu bari di ko def bala ñu jàpp suñ noddee dañu war a julli waaye ñu jàpp boo xasee julli nga war a julli ba toog suñ noddee amul genn julli gi guñ fa digliwaat gu mu ta ñàkk waxtaan tey dañ koy jëmale rek dañuy deswaat ci war may dëkk bii di Touba ñu war koo xam te war a sàmmanteeg moom xam ne borom day duñ koy sanc dafa am lu am solo lu tax mu sanc ko muy yetti yëf la njëkk mooy jaamu yàlla dëgg ak jaamoom ba ko ñaareel mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko dindil nit ñi di leen teg ci aw yoon di ko ñetteel na mooy dundal sunnaam alayhi salaatu wa salaam ñett yii boo jàngee tarjumaani saadatu muridin jàng tarjumaani Matlabul Fawzayni da nga gis ne yett yooyu la ci lim wax ne mooy yett yi tax mu sañc dëkk bi di Touba kon yàlla rek la ko sañce te nit bu daan sañc bu njëkk da daawut fu neex a bay mbaa suuf su nangu mbaa dabu suufi maam waaye sanc ngir jaam yàlla dong soo na benn ci sanc Touba dooga sanc Sëriñ Touba doogaaw ni ñaar fu mu sanc mbaa mu sanc lu ko nag jaam yàlla rek tax ak dundal sunna moo tax buñ ko sancee itam mu jànkonte ko coono yu méttee ñam nekkaloo nit jànkonte coono yu méttee ndax boole woon nañ daawuñ lekk daawuñ naan daawuñ nelaw daawuñ noppalu waaye xasidaam gi mu tuddee Matlabul Fawzayni lam bëgg ci dëkk bi lépp mu ñaan ko ci boroomam di ca naan xéewal yoo xam ne ña doon dund jamono jooju xam ne Sëñ Tuubaa lu wax xar doj la dañ ci teg sa bët waaye la ñuy dund ak lim ñaan nag sore gam sore su doon koy sikk sàkk am na jaar sikk sàkk maam sa ko laaj ne ko Mbàkke lii de xanaa ku gàttu fan du ko fekke si ñu ko ku gàttu fan du fekke dara waaw moom ma doon wax lool ci fan yooyu la ko dara bàyyi ko ñu xam ne kon faaw ñu sàmmal kon sëriñ bi yeneen jooji taxaw mu sanc ko te wax nañ bi mu ko sancee ci la tàggali ko lépp lu ko doon gàllankoor alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu xassaqani li watanin bihi nafa ma aqani mooy sant sama borom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi
ci def gi ma def may wax ne amoo seen soxla lu weesu jëf farata ak jëf sunna yi sant naa ko ci biñ ma indee ci dëkk bi nga xam ne bi ma fa indee ci laa tàggoog lépp lu ma doon gàllankoor ba teemaa def li ma war sama digg sama borom ak li ma war sama digg dëgg def yi waaye nag fi la ma defee la taxliya maanaam fii la ma sunu Boroom bindile ci sama bakkan li ma ci tàmmoon lépp waaye ci la ma ci defal li ma tàmmoon lépp wa qaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hadaba bi taxalli wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawzi bil amal bil ma'lum womat ko nag ci xam-xam ci dund ko dundal ko tasaare ko ci la tàmbale na ñaan li mu doon ñaan ci dëkk bi yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad yow mi nga xam ne yaa kawe nga ba doo am son doom jommante nga ak moom yàlla nag ma aar te aaral ma waa dëkk bii di Tuuba waaye ñaan nag sunu Boroom def dëkk bi mel ni aw turam wajal ilaahi maskani Tuuba aban mithla ismiha bi jaay xëy ma abat yàlla na nga war a yàlla nga def sama dëkk bii Tuuba mu mel ni aw turam Tuuba lu muy teg texe kon loolu am ku fi nekk lay jëf-jëf yi ko texe nag ku ne xam na ko mooy sax ci ndigal ca nañ la ko digale bàyyi tere waaw lañ digle lañ ca man lépp nga di ko def boo sa kàttan yam lañ tere nga bàyyi lépp te tënku ca lañ la tàndal loolu mooy koy dox na ko ma ngay dox yi nu ko texe mu ne kon ku fi dëkk na doon koy dox yi nu ko texe ñaan yàlla it mu nekk dëkkum njub gannaaw bu ñaanee mi dëkk xam-xam bu noppi wajal binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi yàlla nag def sama dëkk bi lu Tuuba mu nekk dëkkub xam-xam nekk dëkkub jëfe tey jëfe juñ teg ci sunna ñaan mu nekk dëkkub njub wajal binaa lihtida wal tak fi andi kayda kulli di atida yàlla nga def sama dëkk bi lu Tuuba mu nekk dëkkub njub mooy kon ku fi nekk da nga nekk ku njub da nga fegal ma fi nag ay képp kuy borom jalgati ñaan suñu Boroom fegal ko fi lori seytaane ak i gàllankoor man ñam àndal ñëpp wal tak fi ni dëhra ada seytaani wa xisbihi lbaadina fi l awtaani te kenn ñaan boo xam ne lu mat a bàyyi xel la ku fi dëkk ne war nga bàyyi xel ñaan na suñu Boroom ne ko képp ku fi nekk ci Tuuba te yow yàlla taxaw koo jub nag ma ko dàq mu génn ci biti wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sari'an idh yarid bu fi ne jëmm rek daal ma ko yóbbati mu génn ci saasa moo tax may wax ne Tuuba mu ku fi nekk te bëgg gudd fan danga fiy nekk ak njub ku fi nekk te jaar weneen yoon doo fi yàgg donc ku yabu xool seetante lii mu wax ba xam ku fi nekk te nekk fa ak njub doo gudd fan lu ma ta bàyyi xel la ndax nag moo ko génneel génn gi ñaar la génn Tuuba dem dëkk feneen ba génn ko dem bar sax rek ne ko it yàlla nag ma dàqal ci génneel lépp lu yàq na nga ko génne ci sama loxo génne ko ci sama dëkk bi Tuuba lu yàq rek mën nga ko fi génneel lu yàq ku yàq wal tasrifan jumlata ma yusidu an yadi wa an daari sarian id yain waaye soo génnee ko kan nag mooy indil nag ab defarkat tàbbal ko ci sama loxo tàbbal ko ci sama biir kër te saxal ko fi nag ci daraje ki nga xam ne mooy alhaadi alwafi aji gindeeje tey aji matal ji kondure mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wafi kon ñaan yooyu yëpp nag kon luñ war a jëmmal la ñun ñi fi dëkk fexe ba sàmmanteeg loolu mu ci ñaan
ñu di ko dund. lam ñaan mooy mu nekk këru ragal yàlla kon ku fi dëkk da nga war a ragal yàlla. ad'uka an taj'alahu daara tuqa wala ilmu diin wa daara lirtiqa. ñaan yàlla nga def ko mu nekk dëkku ragal yàlla dëkku xam-xam dëkku diine dëkku yëg ci darajo kawe. wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. yàlla nga def Tuubaa mu nekk aljanna ci képp ku sóobu saw yoon yàlla te namm sa jëmm maanaam ku sóobu ci yoon te di murit waaye ni nekk na pakk buy génne ca bitti kuy xotti war may diine. wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. yàlla nekk njariñ ci képp kuy ab jullit tey nit ku jub waaye nekk nag ñu defa boo xam dafay génn ci biti képp kuy ab jalgatikat tey teyu kàccoor. ñaan mu nekk dëkku sellal wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jam min bidaa. waaye dëkku dëggal dëkku sàmm dëkku sunna ak mucc ci lépp luy bidaa. nga sàmmante yooyu nag kon war a fexe ba kon lépp loo xam ne yellul ci dëkk bii rafetu fi dafa war ma ji ñuy sàmmante ak moom. te am na yu ñu seetlu yoo xam ne dafa fiiroo lool ak war may dëkk bii. bokk na ca loola yar ay dawkat ay kalbu bari na lool ci biir dëkk bi daa mënoo génn guddi doxantu te doo fiiroog ñoom ci yoon yi. te am na ci yooyu dañuy lore dañuy màtt teg naa sama bët ay xale yu màtt seen waajur sonn lool ci seen mpaj ndax dangar la àndal joo xam ne piqûre bañ la ci piqûre bu seer la ak la caaju. ñu xam ne kon bu fekkoon ne bu du war a lor it jëmmi yar ab kël bu fii ci Tuubaa rek dafa yëlu dëkk bi yelloolu loolu. te bari na fi nag lool sax te kilifa yu bari ñu ngi koy mettitlu talwaaru saafara la nga xam ne ko yarub kël bi da nga ba dem ba ci àll ba su mënta ñàkk waaye biirub dëkk bu sell bu yiw bu dem ni Tuubaa dafa yar ay kël bu ay dawkat loolu jékkul rafetul te bari na fi lool nag lool. te li ñu seetlu ñëpp seetlu nañ ko. la ko ñaareel mooy misik nga gis ñu koy teg mu xumb lool ci sareet yi ci ñaari punu yi ci oto yi ba ci marché bi boo ci doxantu misik bi day xumb lool ba ci xew yi am ci dëkk bi xewi ngénte yeeg ceede yu ni mel musique ba ak tëgg ma dafay takkanaase lool. mel te ku ne xam ne Cheikh Mahamadou Muntaqa yàlla fa yàlla yàggal te wéral ko tere yi nga xam tere woon na ko tamit yeesal tere si Abdul Ahad ya loolu am po ca la bokk te am po bokk ci li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ te tëggi neeg musique bi ci xew yeeg yi caaju dafa bari lool ni ngóote dëkk bi. am xew di teg ay musique mbaa tëgg fecc ka way ak tëgg bongo ak i bool jekkewul Tuubaa. li dee si xàmmee xewi Tuubaa xasiida la woon ak alxuraan bernde ak waxtaane Sëñ Tuubaa loolu laa waxoon ci genn xasida. kon xewi Tuubaa lañ ca xam mooy alxuraan mooy xasida mooy waxtaane Sëñ Tuubaa ak bernde waaye musique ak tëgg akum po bokk li Sëñ Tuubaa gënoon a bañ. te ñaanoon man wax ne lii sax xiran tawaabii jamia xata yasir kulluhum mutia su ndoom ñaan naa la nga tàggatal ma sama mbooloo ba ñoom ñëpp ñu doon ñu lay topp te bañ laa roy bañ laa moy ñu lay topp te bañ laa moy. Sëñ Tuubaa lépp lu ñaan laataa mu koy bind fekk na suñu doon nag ko ba noppi kon képp ku nekkagul ab toppkat jàppal na ngaa bëgg ci mbooloo rek kon na ko ñaan de lii sax xiran tawaabii jamia yàlla na nga tàggate sama mbooloo ñu ñëpp xataa yasiru kulluhum mutia ba ñu ñëpp ñu doon ñu lay topp
kon li fekk nekkoo ko koy topp jàppandi kon bokkoo ko ci mboolem Sëñ Tuubaa loolu lañ ci war a mën a déggee. am po nag bañoon na ko lool muy feeñ bu baax a baax ci biiri mbindam yaa man asamtani min awdi li dat wa min yastati zalika al adat yow su moom yi xam yaa mu musal ci po ba dootuma ca dellu musu caa jaar waaye waxin la madda ilayya allahu xayra madadi bi jaahi wa leesaana an dadi su moom jox na ma ngeen di xéewal ci darje yoon saasam waaye ñoŋal na ma nag ci am po addadu mooy allahu wa laib mooy fo sala sama waxoon na ko lastu min dadin wala dadu min nii du ma fo te fekki mu fu ñu fay ñaan su mboom ne ko sama lépp na nga ko fegal lori fo kulliyati hidi wakfiha ada dadi yaa baasitan lii kutubi wa madadi ne ko su mboom faral nga ma samay ayib faral nga ma yetam sama mpo faral nga ma ayib akum po ma xawta bil maahi uyubi wadadi salla alayhi wal tuxalli madadi daaxal nga ma ca daraje ñu saasam lépp luy ayib ak lépp luy po ñaan bu niroog jéem a waxoon léegi ci gannaaw li saxin tawa bi jëme ajoju dafa ne yow sunu màng nga sama mbooloo jëme leen aljanna sama mbooloo màng leen jëme leen aljanna waaye ànd ñoog lor ànd ñoog bànneex ànd ñoo ko mpox kon koy far ak nekk bokk goo ci biir mbooloo moomee lii yasuuxu lil jinaani adadi bila adan wala hawan wala dadi ne ko dàqal nga ma jépp lor ak lépp mpo su ma dàqal na ma ko waaye nag wommatal na ma lim boobee xëy ay lim moom bari li mu koy tuddoo xëy mbir di ko borom la waaye xëccal na ma ko ci lu muy ànd ak mpo adhaba anni kulla durrin wadadi wa jaadali bila adan bila adadi waxin ne xéewale suñu boom wommatu na jëm si ci man waaye faral na ma nag am po ba doot del si du ko ci man lin qaada min rabbil baraaya madadu bi himmaha bi ghayri awdin lii dadu loolu ay lu bare la ko jay bindam kon nga xam ne kon Tuubaa du ko fowukaay la ca topp mooy wàllu col mi rafle na lool ci rawatina ci jigéen ñi te jekkul jaaduwul rawatina jumaa jeeg li ko wër xorom ji lépp ku fi jaar ku nekk war nga sàmmanteeg laa lislaam sant ci wàllu aw colin di sol lu jot lu suturaal saw yaram sàmmanteeg lépp loo xam ne lu juyoog lislaam la ci lam digal jigéen te nam war a solo mu solo noona ci wàllu kàddu wàllu wax ju ñaaw di ko moytu ci li wër xorom ji di ko moytu fépp sax waaye da ca rawati nag ñu xam Tuubaa baral la bopp yàllaa ko barke ba lépp lu fi waay jëf dañ koy ful dañ fiy ful lu baax di fi ful safar ndax barkeelu dëkk bi tax dafa barke ba lépp loo fi jëf ñu ful ko kon nag ab julli fu mu mën a nekk war naa fegu war naa sàmm waaye ku dëkk Tuubaa ci raw nag war ngaa farlu ci lu baax ngir saw yiwu bari waaye war ngaa moytu ab safaan ngir te la ciy rëcc ci lu néew nga di ko tuub dëkk la bu neexa ba mën a bari aw yiw bu neexa jaamu yàlla waaye nag boo sàgganee nag mën na la jural mën na ca càggante ga wala doxinu rafetul mën na la jël musiba moo xam ne doo xam fu mu yem loolu ñu bàyyi ko xel déggoon naa ci sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mu wax ne sëñ Abdul Xaadir daa wax ne dafa mos a seer yi sëñ Moussa fekk ko njaareem bu seere bay tàggu mu laaj ko fooy woore fekk koor day jege mu ne ko fooy woore mu ne ko Tuubaa laa bëgg a woore mu ne ko sa baay baax ba newoon na lu baaxee na fa ne waaye Tuubaa la gën a sakkane wala sakkane nu Tuubaa
gannaaw ne kon lu fay jëf lu sakkat lay doon lu ñu yokk lay doon lu ñu ful lay doon kon ko fi nekk war naa farlu ci jëf lu baax war a farlu ci moytu ab safaan te yett yooyu ma tudd rek tasaaru dafi lool ni yarum dawkat ak misik ak it col mu rafle ak yeneen te yëpp bokk li sëñ bi moytu yim digle woon te wax ko mu leer nañ ñëpp dégg ko ñu bind ko ci ay kayit ñëpp xam ne lii la sëñ bi bañ ci dëkk bi ba tere yee door a jug nag ñi ko doon tàmbali jéem a góorgóorlu waaye bi ndoxee tuuti rek doomu aadama moo baaxoo noonu moo baaxoo gaaw a fàtte te wax nañ ne tudde gi ñu tudde sax insaan looloo tax gaaw fàtte wa ma summiyal insaanu illa li nasihi wala al xalbu illa annahu yataxallabu kon nañu xam ne kon nañ góorgóorlu baax a baax gën a farlu ci jëf ndigali bàyyi tere yi di ñaan si amul mu taxaa suñu boy yàlla noonu defal kiimaan ci aw fanam mu yàgg fi lool wér lool àggale ay naalam yi yëpp ci barke Seexul Xadim yàlla na suñu bool dimbale bool defal tawfiq xëyam nu ci njub te saxal nu ci te def nu dëgg taalibe Sëñ Tuubaa nagu nu suñu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.